waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi nuyu ñëpp ku si nekk turam ak santam di wax ne dafa am ay kàddu yoo xamante ni rek dañ kaa bëgg laaj El Hadji Serigne Ndiaye mi nga xamante ni mooy jëwriñu liggéey bi te sëñ Abdou Karim Ndiaye joxoon ñu ndigal ñu war a ñëw fii ci toolam yi nekk fii ci Xaayaan doon ko déqi kon sëñ Serigne Ndiaye li lay laaj mooy liggéey bi naka ngeen ko taxawoo ak ndax li ngeen ci doon sàkku tam am ngeen ci li nga xamante ni mooy ni ngeen ko bëggee woon kon ñu jox la kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokki daara gi bokki dongo yi ñoo ngi leen nuyoo siyaar leen ñoo ngi leen di jaajëfal ci weesu lépp rek ñoo ngi fii nag comme ni ko suñu maam Njaga di waxee ñoo ngi fii ci Xaayaan suñu dëkk maam suñu wax Mor Ndiaye siñi nga xam ne daal kuñ koo xam ci Mor Ndiaye Xaayaan moom lañ ko la ko suñ Fallu joxoon suñ Fallu moo ko joxoon fii ay toolam la si suñu maam moo ko moom Mor Ndiaye Xaayaan su ko defee fi la nekkoon diiram li fi suñu Fallu nekk bi mu wàccee liggéey waaw sama baay Serigne Ilimane Ndiaye suñu Fallu sañ ci bokk Touba Boko dëkk ñox Touba Boko ñu ngi ci penku Touba lu mat 25 kilomètres sama baay Serigne Ilimane Ndiaye dem fa di fa bay nekk fa suñu Fallu ab diir tool yi nag loolu mooy sabab waaye ñii fi nekk di suñu liggéey kër gi ñu nekk tey ji nii ku ñuy wax Najaay Sawru Sekk ci këram la nekk nii fii ñuy wax ñoom ci kër gi di waaj a xéewlu mbiram jóobeen bi ñu ko xamee su ko defee nag ndéq mi fi la xam ne am nañ ci koy njort ndax maanaam koy njort gi mooy ñëpp booloo nañ takk ñëw def maanaam des na ak jeexulaaye sori na lool te dañoo naaj a jóge ci kër ga moo tax waaye pësteef lañ fi ñëwee lu bëree bëri sax dañ ko jaayante buddi ko su ko defee maanaam lii man naa mbooloo rek mooy doole fekk na mbooloo maan la lii daal moom xol sedd na ci xel dal na ci te ñoo ngi ñaan ñi fi maanaam ñëpp fi teew ak fi teewut loolee ñu mos a jaar ci daara ji rek mel ne teew nga fi ndax ñun ñoo la fi teewal ñun ñu fi teew su ko defee ñoo yéen a ko bokk lépp luñ ci amee ci tuyaabe yàlla nañ ko bokk gannaaw bi ñu génne ci suñu bis bii ci cant gi ak taxawaay bi ngeen ci am taxawaay coono jooju ñaari fan doxaat fii dikkaat fii waaye lépp rek lu ko jar moo ko jar ñoo ngi sant daal ñaan suñu borom bi defal ñu teew ay déwéni déen amiin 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 bu yëg ku ne la nga yëngu yàlla na ko yàlla barkeel defal na ko sa njortu mboolem ko am fa aaj yàlla na ko yàlla suñu borom faj saafari jàngoro yi ñu njàqee loolu xéewal yi barke borom Tuubaa waaw fii nag moom mu ci lañ ñëw ngi toll fii ni nii ci wàccaay bu xéewlu war a delluwaat ca Tuubaa ñibbi ñoo ngi siyaar leen jaajëfal ci weesoon lépp rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanaam jërëjëf waay jërëjëf ci kàddu yi am solo yoo xamante ne El Hadji Serigne Ndiaye yëkkati na ko di sant mbooloo mi nga xamante ne ñoo teewoon fii ci liggéey Serigne Abdou Karim Ndiaye bi fii ci Touba Xaayaan kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp comme ni nga ko waxee képp koo xam ne teew nga ak ku teewut ndax am nañ ñoo xamante ne xëy na teewuñ waaye am nañ yéene teew kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci barke borom di ñaan suñu borom mu defal ñu ay at yu bëree bëri ñu teewe ko tool yi gën a yokk ci barke borom Touba allahumma amin